maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ bi. gis nga ne Ousmane Sonko def discours ni même bu ko préfet autorisé wul day génn këram par à force noo gisee loolu. waaye mais loolu c'est normal loolu c'est normal Ousmane Sonko def ko ndax tey fekkee dafa bëgg def dara te charte réew mi may ko kon nañ ko dimbalee ñu bàyyi ko mu def loolu sinon lu ñu jur ëllëg ñun ñëpp a rëccu tey muy man muy keneen ak keneen ak keneen. mais nga yaakaar ni suba bu génnee te amul autorisation nga jàppal ni mënuñu ko sàkkal pexe ñu tëj ko wala. mais loolu même bu ñu ko defee ñoom nguur gi seen échec la tey Ousmane Sonko ak moroomam yëpp ak keneen wala am nañ droit tey ñu bëgg dara nguur gi encadré leen kon ni ñu ko defee woon bi passé bu ñu woon ñaari policiers rek lu Ousmane Sonko bëgg a def tey mën nañu ko def ci jàmm mais bu fekkee dañ ko bëgg a xañ di nga gis jeune boo xam ne Ousmane Sonko jaral na ko tey bakkanam jeunes yi Ousmane Sonko da leen jaral seen bakkan kon nag loolu foog ñi nga xam ne tey même bu dul Macky Sall préfet Dakar wala ñeneen ak ñeneen ñu xam ko. ñuy génn suba est-ce que di nga ci bokk. man dinaa dem bu neexee yàlla ndax jamono ji Ousmane Sonko jaral na ma sama lii. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tey ñu gis Sénégal nekk ci état bu doy waar ñu gis manifestation yi bëri ñoo ngi jàpp nit ñi suba incha allah di le 29 ñu ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi ni dañu fas yéene def manifestation en tant que jeune naka nga gisee loolu. mais population bu ñu fekkee ne ñoom seen bopp amuñu conscientiser wuñu seen bopp ba xam ne population bi politiciens yi dañu leen di utiliser ñoom ñooy perte rek chaque fois ñooy perdant yi ñoom la politiciens yi bu ñu amee li ñu bëgg dañuy dem toog seen kër gérer seen i mbir yow du ñu xam sax yow ci la nga nekk booy souffrir yow xamuñu booy sonn ñoom yëguñu mais biñ la soxlaa jaral na leen lu ne génn ci média bi yuuxu jeunesse bi dañ leen a soxla ñëw leen ngeen génn ci tali bi marche mais après au finish le meilleur perdant population bi la jeunesse bi la. salaamaaleykum Pape nuyu naa. waaleykum salaam wa rahmatullah. man de sama xalaatu bopp su ma sañoon manifestation bi nar a am ñu xaar ko ba jëmmi jamono parce que élection yi soreetut te balaa élection il faut campagne am. waaw conseil bu ma koy conseillé maanaam dal rek laa koy conseillé ndax dal mooy lépp waaw xam nga Sénégal bokkut ak yeneen réew yi